ñu ngi nuyu mbooloo mi teew fi yëpp ñu ngi leen di ziyaara te di leen ndokkeel. ñu ngi nuyu Seydil Imam Alhaji Ousmane Cissé suñu baay ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara di la ndokkeel bu baax. ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahima Ba al Khalifa ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel di am mbégte lool ci toogaale ak yow di la masawu coono yi ak jotaay bu yàgg bi. ñu ngi nuyu Seydil Imam Hadi Ba di ko ziyaara di ko ndokkeel ko masawu ci jotaay bu yàgg bi. di nuyu délégation bu bàyyi ko ngir ba yàpp ci ngital Imam Babacar Ba mi nga xam ne moo mujjee ñëw ak délégation bi mu àndal. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu bay tafsir borom Faas di ko ziyaara di ko ndokkeel. ñu ngi nuyu Serigne Talla Nasirul Hadra di ko ziyaara di ko ndokkeel bu baax di ko masawu coono tey nag mbëggeelam rek moo ko tàccu waaye jotaay bi mel ni jëm maatu ko loolu. Serigne Talla ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. ñu ngi nuyu njaboot ak suñu baay mudir Alaaji Malick Wilane yëpp ñoom ñëpp di leen ndokkeel ci bés bii di ndokkeel Medina Baye Kaffrine yëpp ci bés bii nga xam ne bésab Medina Baye Kaffrine la te wala nañ ne bésab Medina Baye la. ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay boobu. daanaka li ñu waroon wax ci suñu baay Cheikh Baye Sarr boo ut ñu ngi ci lu bare Cheikh Baye ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci kaddu bu am solo bu fasaa bu yaatu gi nga xam ne yëkkati nga ko waxaale képp ku bëggoon a wax ci mudir Alhaji Malick Wilane lépp lu bëggoon a wax rek tëgg nga lépp waxal ko mbooloo mi. ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant bu baax. ku wax mudir Alhaji Malick Wilane wax mbaax, ku ko wax tabe, ku ko wax laabiir, ku ko wax oyof, ku ko wax bëgg doomu aadama yi, respecté doomu aadama yi. te lépp lu ñu war a wax rek ñi fi jaar wax nañ ko. oyof moo ko àndaleeg Cheikh Abdou Barhama ànd bu mucc ayib. bëgg sëriñ bi moo ko àndaleeg Cheikh Abdou Barhama ànd bu mucc ayib. am xam-xam te yàlla leeral xam-xamam moo ko àndaleeg Cheikh Abdou Barhama. muy àndoo ko rafet boo xam ne képp ku nekk Medina Baye rek seede nga ko. boo gëstu dëgg doo xam ne kii moom Cheikh Abdou Barhama ñu bokk ndey ak baay. la taalibe yaay def mu ne cay jiitu. bu ko sëriñ bi ooyee na taalibe yaay dawee di ñukki musu koo dagg benn yoon ba xëy bàyyi koo fi. kon kooku ñépp nu ñuy toppee sëriñ rek toppee na ko magam sëriñam Cheikh Abdou Barhama. Baay wax na léegi ne am na kiiraay yu bare yu jaar digganteem ak moom. waaye yàlla dogal na kiiraay yëpp daf koo dagg teg ko fële wan ko ne ko xoolee wuma la lii xoolee wuma la li ma lay xoolee mooy yaay sama sëriñ. te loolu ma xamala ci moom bi sëriñ bi dëddoo it loolu la jël teg ma ko bët bi mu doon xool rakkam moom la jëlaat di ko xool doomam ji. te loolu kiiraay gu rëy la koo xam ne mënoon naa dox sama diggante ak moom. waaye maa ngi seedeel mbooloo mi ne lépp lu mu daan defal magam Cheikh Abdoulaye Wilane defal na ko man mi. bu sukk na raam buy jël alalam joxe na ko. wax na ba ne ma sax bu la neex sax su ma juumee nga dóor ma. waaw wax na loolu ma ne ko yàlla tere loolu mu ko def. bés ñëw naa fi seet si ko fi néegam bi boo ñu fekkee ngay jàpp ne ñaar yi dañuy théâtre ndax dama ñëw mu ne ci lalam bi lay toog ma ne ko ma toog ci lal bi. man ci suuf lay toog mu ne ma kon man ci suuf lay toog ma ne ko déedéet doo toog ci suuf. ñu ngi xëccoo loolu maag moom ba mu ne hikkee jooy ne ma ci kaw ngay toog ma toog ci suuf ma ne ko nangul naa la. ma toog ci kaw mu toog ci suuf ma ne ko man it nag xeres naa rus naa nit dugg ci biir néeg bi fekk ma toog ci sa lal bi nga toog ci suuf man daal loolu rus naa ko. mu ne ma waaw su nit di ñëw nga wàcc
ma toog waaw parce que man it bëgguma laa rusloo. def nañ ko ñett yoon yoo xam ne bu nit ne salaamaaleykum ma wàcc toog ci suuf mu toog ci kaw bu ko génnee mu ne ma ñëwal toog ñëwaatal ma toog sama place ñu koy def ay yoon man ak moom mu ngi mel ni ñaar ñuy théâtre te moom rek fa nekk place boobu tegoon na ma ko. bés am na benn autorité boo xam ne dafa ñëw di ma seet si bàyyi ko Dakar bi mu ñëwee toog ci suuf mu ne ko tey nag dama lay ñaan nga may ma toog nga toog ci kaw ndax comme nit ak nguur la toogal ci kaw ma toog ci kaw bu ñëwee ñu recevoir ko. bi ñu agsee ba toog nag ka doon présenté moo yàq yëf yi ki doon présenté moo yàq yëf yi bu ne ko kii waajur la ci sëriñ bi ndeke loolu naqadi na bi mu waxee loolu rek su tuuti rek ba gis ko rek mu wax rek daw ñu sukk sama kanam yootal ma ay baat ñëwaat toog ci suuf bañ génnee mu ne ma li waa ji wax laa bëggoon war a ne kii ne ko man sa taalibe laa du ma sa bàyyi moo tax ma ñëw sukk ci suuf wax ak yow. am na sax ñu photo yooyu ba génne gis naa photo yooyu am nañu ko génne loolu yëpp sàmmante ak Cheikh Abdou Barham ak Soufianke moo waral mu ko doon def te mooy suñu way jur. gis nga ni mu ko waxee léegi ci rajo bi yaakaar naa keroog jaayante bi la doon wax kàddu yi naan xoolee fu la bëtab doom bëtab sëriñ laa lay xoolee nam ko waxee xool noonu la ko doxalee ba xëy bàyyi koo fi xamut lu ma ko mos a wax ne ko nañ def nii mu teg ci baat mosta am te lépp lu muy dugg dana ñëw ne ma nangam ak nangam loo ci xam. kon góor gu baax la góor gu oyof la waaye ku yàlla leeral xolam ku yàlla leeral dënnam. tey place bi ma toog nii gaa neexut ma sax waaye su ma sañoon moom moo ciy toog waaye ci kàddum man ci laa toogee keroog bi ñu waxee ne bàyyi wala mooy xalifa bi mooy lii mooy laa man la ma préparé woon maa ngi koy soog a wax waaye dama préparé woon toog ba ñëpp tëdd ma jël sama passeport dellu loolu laa naroon dem te kenn du ma yëg parce que bi may ñëw bee bi ma dagg aller retour la moom laa dagg ndax préparé naa pour dellu waaye ci kàddum man ci laa toogee ci waxam ci laa toogee wax ma wax yoo xam ne xeras naa def leneen lu dul li mu wax waaye man dama doon dem ngeen doon toog ne anamu ñu ne dem na. moo tax bi ma demee ba nga xam ne yàlla dogal na leeral sama xol bi tuuti ma ne kon toog naa si ngay dégg mu naan léeg-léeg mu naan boo demoon da nga yàqal sa bàyyi loo xam ne kàddu googu muy wax keroog ba ma ne ko man de damaa naroon a dem waaye wax ji nga ma wax moo waral ma toog ci la ma njëkk wax baat boobu boo demoon da nga yàqal sa bàyyi loo xam ne doo ko xam. kon suñu bàyyi la suñu kilifa la suñu lépp la waaye Soufianke piir ku bëgg yàlla ku xam yàlla ku ràññee yàlla ci biir ak ci biti muy mu jël Alhaji Malick Wilane ñu koy ñaanal yàlla yërmaandeel yàlla ak njéggalal yàlla ku baax ku mën a uuf njaboot ku lewet li bàyyi saagoo nettali léegi ci du wax kenn dara yéen a ngi dégg léeg-léeg sëriñ bi naan Cheikh Abdou Barham ne bàyyi ewal benn yoon laa ko mos a dóor yooyu keroog bi ma dóoree damaa gàddaay ndax ab xale bu taxaw ne ma ewal Ndey Jang ma ne ko ba ma waxati loolu soo mën a wax yaa Ndey Jang soo ko mënut bu ko waxati mu waxaat ko rek ma dóor ko ba gaañ ko ñu yóbbu ma ci sëriñ bi mu ne ma yow yaa kii yaa bañ Ndey Jang maa ne Ndey Jang waaw maa ne Ndey Jang waaw dóor mu fa dóor yi métti bi ma dóoree dama gàddaay fii ci kër gii ñëw dugg fii kër gii laa génnee dem càlleen del si càlleen moo ma dugal ci kër gii waaye keroog ba ma gàddaayee génn fii dugg ci kër gii del si xaatuma lu dul ne dangay dem càlleen ma soog a déparé fii ñëw fanaan ci kër gi benn bis fajar maa ngondoo yóbbu ma càlleen loolu ma yóbbu ci loolu muy delloo si ci kër gi mooy ñëpp si daara ñëw ci kër gi fii waaye damaa gàddaayoon keroog bi ma ñëwee ci kër gi fii mosuma gis benn yoon mu di Alaaji Malick Wilane rocc yar ne mu ngi dóor benn xale déedéet te ñoo dàqoon a def ay bêtises lu ne ñu ngi ca bëri na lu ma ñemee def fii laa ko defee waaye fii ñemewu ma ko xam kon daan na wax ne sëriñ moo naa wax ne li ma waroon a lewet Malick moo ko jël moom Cheikh Bara wax loolu li ma waroon a lewet Malick moo ko jël waaw li Malick waroon a tàng man maa ko jël boole ñaari tàngoor yi moom mu boole ñaari lewet yi moo tax ku lewet la woon ku baax la woon ku mënoon a uuf njaboot koo xam ne njabootam yépp a ko ñeme ngir tabeem ak mbaaxam ñu ngi koy ñaanal yàlla tabe goog ak mbaax goog yam na ko yàlla wan yàlla bu mu gis lu muy ragal benn yoon
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bàyyi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci itte ji nga xam ne comme li imaam wax rek mënoon nga fi nekk te lu mel nii doo ko jéem a taxawal ndax lii ñëpp ciy jëriñu macha allah. ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay. li mu wax léegi ne jikko yi mu seede ci baayam ni mu meloon ak Cheikh Abdou Barhama ne baayam moom la ko war def na ko est-ce que moom li ko war moom mu ngi koy def maa ngi wax ne la ko war lépp mu ngi koy def. démb rek mujj damaa toog ci kër gi dégg rajo bi wax mu mel ni ñu bëgg daayira ma wax sëñ Adim ne ko gëstul ma rajo bi wax ba xam daayira la wala lu xew ndax bi si jàng yi dama ci aaya daayira lu dul ajjuma ci ngoon samedi kenn du ci daayira ndax boo daayira dimanche altine nit ñi war a xëy jàngi dana xaw a métti ci élèves yi moo tax ma aaya daayira bi ma déggee rajo bi ma yónni ko ne ko xoolal ma lu loolu la mu ne ma buntu kër Papa Mudir la de ma ne ko gëstul ma kan la mu ne ma xale yi la ma xaw a bàyyi saa yoo ne ko rajo boobu noonu di tàkk mu ne ma waaw man kay dama fàtte woon sana daga aaya bi man kay léegi bana wax naa leen ne leen li des ci sama dund bi juyoo yow benn bés ñaanu ma ko yàlla ñu ngi koy arrêté léegi loolu la ma wax defuñu ñaari minute ñetti minute ma dégg rajo bi fay. kon lépp loo xam ne bàyyam mu ngi ko doon taxawee mu ngi ko doon def ci kanam Cheikh Abdoulaye Wilane bàyyi saa yoo xam ne mu ngi koy def dafay bàyyi koo këram ñëw waa ko ñëw seet si ma waxtaan ak man di ma jox xalaat yoo xam ne yu am njëriñ mu wóor la ne lii koo bëggul jàmm koo éenewul jàmm koo éenewul mu am ndam doo ko xelal. maa ngi wax ne foofu la nekk nit ku baax la mos a juyoo ñun benn yoon lu ñu wax rek loolu la wax damay toog rek oo ko war a def conférence am ngànt mu war a nekk suba tey ma woon bàyyi jàmp na conférence laa lay yónni mu ne ma waxatu dëkk sàngam lu mu sori ak lu mu jàmp préparé su ma ne ko jógoon rek mu jóg loolu noonu laa wax ne daf ma koy yéex a wax toog ba heure bi déedéet su ma ne ko jógoon rek mu jóg kon fii Mudir El Hadj Malick Wilane nekkoon Baye Sadio mu ngi foofu wala fu ko raw mu lay ñaanal yàlla fekk na fan mu gudd lool te ànd ak wér yàlla ubbi la wërsëg bu yaatu lool nga gën a mën a utu sa waaye ut nga gën a rafet ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu yaay yi nga xam ne ñoom it ñoo nekk ci kër gi ñu leen di ñaanal yàlla yàlla may leen jàmm yàlla may leen sutura yàlla sàmmal leen seeni njaboot ñu fekkee njëriñ bi te jëriñoo ko yaram bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom it ñu uuf leen ñu sonn leen ndax biñ gàddaayee fii ñëw fii fekk leen fii ñoom it ñoo ñu uuf ñoo ñu dimbale ñoo newoon ci waaj bi boobu njaboot gi daanaka kenn newut fi xale jigéen ñi ay ndaw lañ kenn maggu ci ñoo daan summee ko dugg ci waañ ñooy togg ñooy yekk ñooy def lépp muy yaa roqee di yaa Fat Ndiaye di yaa Faat Ba mi nga xam ne moo doon yaay kër gi yëpp ñoom ñëpp taxawaay bu am solo Seyda suñu tante Nabou Thialla ñoom ñëpp taxawaay boobu lañu am ci kër gi ñu ngi leen di gërëm bu baax. gis naa léegi ki doon wax taxawaay ak ndimbal yi ñi ngeen taxaw ci gannaaw Cheikh Baye Sadio dajale alal ju bari jox ko ci bés bi loolu kontaan nañu lool ñu ngi leen ciy gërëm bu baax mbir soo ci bokkee loo xaar ñu ne la kaay ci nga bokk yow yaay xam ne ci nga bokk nga jóg wane nga man mii ci laa bokk waaye bokk ci mbir di xaar ñu lay oo ne la kaay bokk ci loolu yaakaar naa ne ñàkk fay de weesuwul loolu kon ñu ngi leen di gërëm seeni njaboot di gërëm mboolem manaatix yi ak mboolem maa yi nga xam ne ñoom it taxaw nañ ci gannaaw dimbalee Cheikh Baye Sadio ci bés bi loolu mooy fay tiraanga ku xam Mudir El Hadj Malick Wilane ak fi mu déparé ci liggéey bi ànd ceeg Cheikh Abdou Barhama ak ñoom Oustaz Thiam nii nga xam ne liggéey bu métti la woon liggéey bu jafe la woon waaye mas sa jeexlu mas sa arrière mas sa dellu ginnaaw lépp loo xamante ni dana ko def ngir xam-xam amee ci ndam rek def na ko ñu ngi gërëm mbooleem doo osaaw yooyu di gërëm mboolem manaatix yi di gërëm mboolem maa yi di leen ñaanal yal na yàlla fayante ngeen yal na yàlla taxawu leen jox leen seen i càkkuteef yëpp di zaahir ak ci baatin ya rabbi ñu ngi gërëm mboolem yëpp kenn ku ne rek suñu yaay yaa Awa Ndiaye yaa Ami Baye yaa Ndey ak mboolem soxna yi Cheikh Abdou Barhama yi ak njabootu Cheikh Abdou Barhama yëpp ñoom ñëpp teew nañ ci bis bi am nañ ci taxawaay ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla fayante ngeen ci barke ba ya rabbi boo déggee kàddu gi ku jël kàddu rek dama wax ne ñu ngi jàng kaamil yi pour ñaanal Mudir El Hadj Malick ak magam Cheikh Abdou Barhama boo demee kopp yi kaamil yi yaa ngi bay di jàngal fuñ ku jël kàddu rek ne kaamil yi ñu jàng ñu ngi koy jàngal Cheikh Abdou Barhama ak rakkam Mudir El Hadj Malick Wilane loolu mooy xaaj ji la wuñ benn yoon ku ñaanal ci rek ñaanal keneen ndax ñoom ñaar benn jëmm lañ ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu bu baax a baax di ñaan yal na yàlla saxal loolu yal na yàlla saxal loolu ñaari kër yi ñu nekkee benn lii yal na yàlla saxal ko yàlla bu ci xaj bi am benn yoon yàlla bu ci
xiiroo am mu ci naayoo am benn yoon musu ci am yàlla bu mu ci am yaa am ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii daal moo doon kàddu yi asalaamaaleykum. waa kay Almoodu Ndaw jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di gërëm sa taxawaay nit la koo xam ne ku am itte la suñ lay naw daal itte lañ lay nawee. Médina Baye dafa mel ni fi nga bokk te fi nga bokk ndax loolu nga yàgg a wax nit nag buy wax benn waxtu wu jëfee ñu gis ne jëf ji ak wax gi nga dëppoo loolu mooy dëkk waxtu wu waxee ne man Médina laa bokk waaye lu Médina xew la rek sa loxo ngi sa kàddu ngi ci ñu ngi lay gërëm ci loolu bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal yàlla fi ngay xool yàlla nga fa yegg yal na yàlla may la ndam ci lépp looy yëngatu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu Baye El Hadj Ousmane Cissé maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar moom it xaritu Cheikh Barhama la woon dëgg di xaritam ñoo benn waaw yàlla boole leen muy àndoo gu yàgg te dëggu depuis keroog ak léegi dafay gën a rafetal day gën a baax bi Cheikh Barhama demee mu gën a taxaw lépp lu mu daan def ci kanam Cheikh Barhama tey la gën a taxaw ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla may la wér gu sax gudd fan gu ànd ak wér yaram bi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina ba ñu jàng benn faatiha ñetti salaatul faatiha a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadil faatihi limaa سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.